dañuy dox ci intérêt commerçant yi commerçant nak secteur informel mo fi upp suñu njabot d'accord dinañ togn mais sa yu togn ñu dawul compréhension xamni ñoy juxali rew mi ñu tollu ci moment bo xamni président de la république dafa wax dafa def ben tournée économie ci jamono joju ñu bëgg nasaxal économie mais ndax lolu yanu na mana ñaata fan président Macky Sall mang ci all bi def tournée économie ñu taxaw ties ñu ni amna ñoo bëgg nañu yakal commerçant liñ waron di rot akus neew ñu joggé ci at mu metti jëm ci nan lañuy def pour fay banque yi ñu amel ay bor nan lañuy def pour fay suñu location nan lañuy def pour dundal suñu njabot nga ñew ñetti nit bu ko fu xarni ci lan ben way bo xamni tay buñ ko waxon kay nga jité ñetti nit ñu julli da fay gapru kuy gapru di julli nan lay diriger mbolo mu jité région lool est ce que yanu na mana Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Man le Thierno 6 délégué général ma central bu caisse président département Unacois Jappo bu caisse ñu ngi len di nuyu yeen ñep gor jigen mag ak ndaw di nuyu kilifa yep yi fi tew di nuyu journaliste yi ñew ñu ngi len di nuyu bu baax di len sante bu ngeen gisee tay li lu ko waral moy li nga xamanteni bi commerçant yi jafé jafé yi ñu nekké ñu jankontok ak lu metti ci marché ci foire yi fi daan am bañu am consensus bi ñu trouvé won en 2015 devire ramadan ba lan demi tobis ki kenn du fi tegg buñu ñu may ko commerçant bu kenn tegg foire loolu ñu ngi doon wéyé li ci dess ñu ngi doon xool procédure ba nan lay doxé bañu réglaliser ko ba yépp teggu ci yoon ba amon nañ ay réunion yu ñu commencé won avant covid bi ñaar réunion préfecture pour ñu mëna xool foire ñu koy canaliser en caisse bu dé benn foire bu am ci at ñu xam bu dé ñaari foire am commerçant yépp xam ko benn bi mo japp national international légui yalla dogal loolu bi mu amé covid bi ñew ñu arrêté ko ñun dañu togon ñu yaakaaron ni suñu yaakar li warona xew mo ñu laaxé loolu xam fan la wanti ni mu jëg bëtt gëtam légui loolu amuñu ko dañu tok rek benn jour ñu dégg ni foire amna ñu dégg ci touré ina quoi man day ñi ko jëg ko ne bi ci la bok mané won bu amul ci ginaagu bi me gisé aussi arrêté ki autorisation bi ci la ko gem ñu ngi leen di xamal ni aussi foire bi parce que commerçant yi ñoy nekk ci marché 11 mois ñu ngi ci mar wala 12 mois nor nawet bëppi recette bo am ci commune diko jël ci marché ci commerçant yi lañ koy jëlé ben événement ñew nit joga di def opération yobul li commerçant yi wara am bayi len encore ñu continuer wat di souffrir lolu vraiment kenn ku ne nang ko xol ci sa bop kenn ku ne am nga sañ sañ bo xolé lu lay lor ba ci commencer ci ministère bo ba député bo ba président ko ku ne am na sañ sañ bo gisel lu lay lor nga jël ci nga jël ci mata xam nga défendre sa intérêt te commerçant yi aussi vraiment son nañu covid bi mu ñëwé 2h tej nañu 14h tej nañu 18h tej nañu te téwul kenn téggul ci benn taxi amul benn taxi bo xamni bi téggé ko ñu kaw commerçant yi ñukoy fay kon donc li bu amé waron nañu mëna bayyi ba commerçant yi vraiment sax man dama waxul ni sax ren ji sax dama xalaton ni kenn waru ta xara sax di tégg foire à 2021 bi lolu lañu amon lo xamni vraiment nakare nañu biñ ko yégué aussi kilifa yi ñu ci wara waxtaan nañu ko ciuf wona len téléphone xam le li bu mu jëm kaw na ngeen ko tek ci suuf ñu tok ba parce que biñ koy yo kenn yegul man yeguma kenn yegul kurelu commerçant yi la man lolu lolu nak mo ñu metti parce que buñ ci ñewon appuyer ci dem ci ñun ñeen yépp and parce que avant li di am amna ñu ño xamne deug na ko ci groupe marché bi ciernu de len di la xayam layam layam ni xamna ci dara te man yeguma tinuma lolu deug na ko ci groupe marché bi yeguma tinuma legui nak lolu mo tax tay ñu jël position mi nga xamanteni président ñu ngi koy ñaan ak képp ku mu andal li na ko tek ci suuf ina quoi ñun ñoko mom seulement ben ina quoi rek la foire bi nek ci Aliou Sow bima koy yek parce que délégué ya fa né ñoko warona signaler wuñu ko ba foire ba démarrer ba correct bi dess ñaari fan ma sokko yek bima ko yek it wona préfet Moussa Diagne mo def kalek mom pour ñu dem fa automatiquement xalé ñu mag kem ko foire bi dina jampuna te amuñu jot ci nu mu tudde événement yi dal na suñu kaw nañu bay ba jullu bi passé li moko waral barki dembo ndjay wona Aliou Sow dina kalek mom réunion inshallah ci foire ba fa am
Parce que politique c'est mon, parce que lañ lay wax ak lañuy def dara du ci bokk.